طوبى لعبد مريد صادق لهم بخدمة أو بحب أو هديات. wàllum diine it dina am ay émission yu am solo daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor. a'uuzu billahi min asheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi waxda wasalaatu wasalaamu ala man la nabiya baxda. assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. mbokk yi ni seetaan ginnaaw sant yàlla ak julli ci yonantam bu tedd bi ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaar di leen baalu àq tey baalu àq ñëpp di ndokkeel ñëpp di ñaanal xalifa général di murit Cheikh Mouhamadul Muntaxa sun borom yàggal ko fi lool te wéral ko te àggale yéeneem. waaye noonu la ñuy siyaaree bu baax a baax Serigne Khalid ibnu Walid wala Khalid ibnu borom Daarul Muxti ci jëfam ju màgg ju rëy ju tedd ji nga xam ne jëfal na ko Sëñ Tuubaa. ñuy ñaan yàlla na ko fi sunu borom yàggal te wéral ko te sàmm ko sàmmal ko njaboot gi ndax njabootam gi kat ñaanal ko lu itteel la fi mu toll farata la lu jot lay tamit waaye ñaanal njabootam gi tamit lu jot la ndax jëf jii mu jëfal ko Sëñ Tuubaa yóbbu ko ci kër Sëriñ Tuubaa jëf ju rëy la waaye ku nekk xam na ne ànd na kook njabootu borom daaru gi ñu góor ñaak ñu jigéen ñaak mbooleem njabootu borom daaru rek. kon yàlla na yàlla nangu seen jëf ji te yàlla fay ko te yàlla yàggal ko fi yàggal ko ci bopp njabootu borom daaru waaye yàggal ko yi tamit moom njabootu borom daaru gi mu àndal di jëf-jëf ji yàlla na ko sunu borom nangu te ful ko ci barkeb Seexul Xaddim mi nga xam ne moom lañ tax ñu koy jëf. waaye fi nga xam ne fa la bàyyi ko di kër borom daaru kenn du wax guléet kenn du ko yéem sax ba mu ëpp ndax jëf ju mel nii miin naa jóge këru borom daaru jëm kër Serigne Touba. kon nag dañuy ñaanal ki nga xam ne moom la jëf ji sottee ci loxoom sottee ci ayam yàlla na ci yeneen yi jëf yu gën a rëy yi toftalu te mel na ni jëf ji kim ko jëfal neex na ko lool muy Cheikh Mouhamadul Muntaxa ndax waxte ne dalal na xelam te soññ na ko te yaakaaru na te yéene na ko tamit ku jëfal Sëñ Touba la nga cee am yéene na ko waa njabootu borom daaru gi te feeñal na ko ci xolam. Cheikh Mouhamadul Muntaxa daf mel ni xolam ci borom daaru kenn mënu koo peese kenn mënu koo xiyaas rëy na lool waaye màgg na lool nag li muy tekki rek day wane moom mu xam fi jëf ji jóge ak ki mu jox daye bu toll noonu ci kanamam muy borom daaru te daye boobu kat jàpp nañ ne Serigne Touba joxoon na ko bu toll noonu wala bu ko ëpp ndax borom daaru moom ku nekk xam na digganteem ak Seexul Xaddim waaye balaa boobu dañuy kañ bu baax bàkk sëñ Khalid ibnu Walid mi loolu sëñ Moussa Ka daan wax naa caat mu semmal taaw borom daaru nag la yàlla fay ndax koo xamante ni sab taaw wuutu na la sam caat wuutu la loolu yombul yaakaar naa ne ku ko doon xool du bari ay kem loolu nag day wane jëf ju yàlla nangul la ci sag njaboot nangul la yow ci sa bopp waaye nangul sag njaboot ndax place bii mu tooge ku nekk xam na ne du place boo xamante ni place bu ndaw la place bu ku ci toog rek am na looy peese am na looy xiyaas kon yàlla na yàgg ci place bii mu toog jëf ji mu jëf nag ak kii nu ko tuddee muy Khalid ibnu Walid nga xam ne ku nekk yonente bi sallallahu alayhi wa sallam day wax ne ku la man ci xeex bu ngeen joxe woon ku la man ci joxe bu ngeen xeexoon moo lay man. Khalid ibnu Walid jàpp naa ñi jàng taarixul islaam ñëpp xam na ni mu mën a woon xeex yenn xeex yi sax du jar fàttaliku waaye ku delluwaat ci Uhud di nga xam ne Khalid ibnu Walid te yonente bi daa waxoon ne ñi gënoon ca Bani Jaahil bu nu delloo ci njulliti tamit ñooy gën kon Khalid mi ku nekk xam na kiyam waaye loolu day wane rek moom mi ñu ko tudde mooy Khalid ibnu Walid kon joxe bii mu joxe day wane ne bu xeex amoon it kenn du ko ci man te bu nuy méngale xeex ak joxe kon mbir mu rëy la ñoom ñaar xoolal nin safaanoo xeex aw fit a koy def joxe it aw fit a koy def xeex mooy lan mooy xeex ci diiney lislaam
waaye joxe mooy lan mooy joxe ci yoonu yàlla. kon lii mu joxe nii def ko ci yoonu yàlla day wane rek ne kin ko tuddee jël na ci, waaye jëlut ci kooku rek yem ci, waaye borom daaru mi ko jur nga xam ne ku nekk xam na ko ci tabe, waaye xamoon ko yi tamit moom it ci mën a joxe. addi yi ñuy joxe ñi xam taarixu Daarul Muxti xam borom daaru wax na ne bi sëriñ bi di nekk njaareem ci tàmbali gu jege la ko jiitu, ndax borom daaru koo xamante nii moom ñu ñëw ci lii sax ba noppi soog a ñëwaat foofu. borom daaru ku nekk xam na ne addi yi mu daan jox sëriñ bi njaareem wax nañ ne mi ngi daan daje giléem yi ñi ngi daan tase ci ndindi gi nga xam ne mooy ndindu buggul ñiy yóbbu ak ñiy indi. nga xam ne kër sëñ Tuubaa ku nekk xam na ne borom daaru taxawaay ba mu fa amoon ak wóolute gi nga xam ne sëñ Tuubaa amoon na ko ci moom, ndax moom kat di ngeen sëñ Musaa Ka di wax ne bu Bàmba doon Musaa muy Haaruna moom Musaa ku nekk xam na seen diggante. waaye sëñ Tuubaa tamit sëñ Musaa Ka wax na sëriñ Tuubaa li nga xam ne moo njëkk ci borom daaru te kenn fekk ko ci, te ku nekk xam na ne borom daaru ñi jébbulu ci sëñ Tuubaa ku nekk ñëpp ñi fi ñëw dañuy wax ne fekk naa borom daaru ca sëñ Tuubaa, waaye sëñ Tuubaa borom daaru fekkul kenn ci sëñ Tuubaa. waaye da ngay wax ku fay jébbulu si rek fekk nga fa borom daaru ba ñuy jaayanteeg sëñ Tuubaa ku jébbulu si da ngaa fekk ko. kon nag moom mooy ki njëkk a tibb ki njëkk a sukk ba noppi mujj a jóg. loolu it feeñaat na ndax mujj a jóg gi mooy doomam ji nga xam ne mooy am caatam dem ba wuutu ko fi nekk ab jataayam. kon ku nekk xamoon na ni moo njëkk a sukk mooy taawam, ab taawam a ko njëkk a wuutu, waaye am caatam a ko wuutu. kon kër sëñ Tuubaa liggéeyal na ci lim man moom ci boppam, dem na ba liggéeyal ko lam man lépp ba mu fi jógee doomam taawam nekk fi, ba mu fi jógee am caatam nekk fi. kon moom léppam moo liggéeyal sëñ Tuubaa. loolu sëñ Tuubaa naa sama lépp yonante bi la, waaye moom léppi borom daari lépp Seexul Xadim la. sëñ Xaalit nag yàlla defal na ko tawféex ndax lii mu yóbbu muy 463 millions ci jamono bi ni mu mel, ñu bari di ŋàññi jamono te loolu du yoon, waaye ku nekk xam na ne jamono metti na, waaye mettitu jamono ñaar rek a koy teg, mooy ñàkk a doylu ak ñàkk a liggéey. waaye lii moom day wane rek borom daaru li ko sëñ Tuubaa séddoon ma nga ca. ku nekk xam na ne borom Daarul Muxti maam Cerno sëñ Tuubaa moo ko jox dëkk bii di Daaru Muxti, moo ko sanc loo mu sanc ko muy 40 kilomètres carré, amul lu ci mas a booy wala luñ ci mës a bay, lépp da ko daan bay moom borom Daarul Muxti. turu woowu nga xam ne mooy turu Daaru Muxti sax sëñ Tuubaa ko tànnal, jox ko sëñ Amsatu Jaxate ne ko demal, boo demee ne ko tur wii du tur wu may làmbaatu, tur la woo xam yàlla moo ma ko jox, ma jox ko borom daaru. moo tax borom daaru dong moo am Daarul Muxti. fi mu toll li nga dégg Touba Espagne, Touba Italie, Touba, waaye Daaru Muxti nangam man sama nopp amagu ko. Daaru Muxti daal genn laa ci xam mooy gii. kon day wane ne sëñ Tuubaa lenn loolu mu amoon jox na ko borom daaru, keneen amaatu ko. moo tax keneen jéemu koo amaat lu sax doo dégg fenn ñaa Daaru Muxti nangam, Daaru Muxti kii, man de dégguma ko. kon jàpp naa ne moom mi nga xam ne dafay wuutu magam ju baax jii di Sëriñ Basiiru Anta Ñaŋ bi mu fi jógee léegi yàggul, matul at. koo xamante ni bi nga ko wuutoo léegi matul at nga jébbale fi 463 millions, loolu tawféex dëgg la. te da ngay xool li ci xaw a amaat, li nga ciy xalaat. Sëriñ Basiiru moom Sëriñ Abdul Xudoos moo yóbbu addiye ji, moom moo wutu fi Sëriñ Basiiru Anta Ñaŋ. Sëriñ Basiiru lam nekkoon ca kee yor kàddug borom daaru gi moom la joxaat mu yore kàddug borom daaru. fu mu ko yóbbu kër Seex Mamadul Basiir fekk fa Seex Mamadul Muntaxaa. kan moo yoraat kàddug njabootug sëñ Tuubaa? Sëriñ Basiiru moom Sëriñ Abdul Xaadir. kon jàpp naa ne mbir yi moom mbégte rek lay mën a firi, mënta firi lu dul mbégte ci kaw mbégte. am Basiiru la sëñ Basiiru la wóotu, am Basiiru moo yor kàddoom yóbbul ko fee fekk fa doomi Seex Ahmadul Basiir.
ka yor kàddug Sëriñ Tuubaa di Seex Mamadul Basiir tawféex la de mbégte mu rëy rëy la. borom daaru nag li nga xam ne moom la yonent bi sallallahu alayhi wasallam Anas doon ci moom la doon ci moom. Anas moo njëkk a doon xaadimul yonent bi waaye bu ñuy waxee tamit dañuy wax ne borom daaru moo njëkk a doon xaadimul seexul xadim ndax Anas bi ko borom moom yaayam di yóbbu ca ka nga xam ne moo di yonent bi fukki at la am moom mii nag moom bi muy laata juddu sax far lan ko yóbbu ci Sëñ Tuubaa la ko waajuram ne ko kii mooy ki lay jàppale ci sa liggéey bi ba mu ganee àdduna nan ko waxee mu bind ab téere borxal ko soxna Faati Isa waaye jàpp googu mu ko waxoon maanaam sëñ borom daaru sëñ Sàmbay rahimahullahu day wax ne borom daaru bu ëpplewut kenn du jotle maanaam bu ëpplewut kenn du jotle mooy bu sédduwut kenn du am ak cër kon cër yi ñu gis yëpp dañuy wax ne ci cëru borom daaru la jóge waaw kon loolu day wane waaye li ma wax léegi ne Xaalid ibnu Walid jàmbaaram feeñ na ci moom mi koo xamante ni daanaka bis sa waajur di jóge gone nga waaye ànd ak loolu lépp tey nekk nga toog sa waajur xam la sa waajur daan def lam bëggoon nga fexe ba xam ko xame ko ci say mag moo tax ba nu roppee rek daal di rof foofa xaarul xam nga bu doon kuy xalaat wala koo xamante ni xamut li mu yanu dana naa xaar ba jamono neex wala naa xaar ba at mi passé foog waaye ànd ak loolu lépp la muy tiim ay sànce yu rëy ñu bàyyil ko fi xam na ne liggéeyal Sëñ Tuubaa dong mooy liggéey li fi nit ñi di rawante course bi nit ñi rawante te xam na ne borom daaru ku mu raw lim la rawee ci Sëñ Tuubaa yàgg ci Sëñ Tuubaa takkoo Sëñ Tuubaa la rawe ak ñeme addiya moo tax Sëñ Abdu Lahat dafa wax ne ba jaasi noppee yàq li lislaam teraanga rek mooy yàq li lislaam waaye xam nga ne lii mu joxe nii ñu ne fu mu jëm ñu ne ci néegu bi yàlla kon kii bu fekk woon xare ba Sëñ Muntaxaa da koy wax Sëñ Sidi Muxtaar da koy wax ne ko bu fekkoon ne xare amaat na delluwaat nan xare am li ma yëg ci sama bopp mooy damay teel a daanu lool wala danaa faagaagal ñu bari mooy su ma jógee danaa daal di jëflante ak ñi ma jàkkaar lool benn ñu teel ma daane waaye bu ma teelute daane moom dinaa daane lu bari waaye loolu la jëfi Sëñ Xaalid ci wane njabootu borom daaru jëf nag dina rëy ci ki ko indi ak jamono bi ñu ko defee ak waxtu wi dafa mel ni moo tax Sëñ Muntaxaa seen jëf ji rëy gi mu rëy ci ñoom mooy waxtu wi fi mu jóge ak ci waxtu wi ak ki ko def ndax koo xamante ni tey buñ doon wax ne lan nga doon ci Sëñ Tuubaa day wax ne Sëñ Tuubaa sama baay la ka muy yóbbu àddiyee di ko jox buñ ko waxoon lan nga doon ci moom day wax ne waajuram la kooku nag bu xoolee loolu lépp mën a taxawaay bi waaye loola day dellu si rek ca ba fi Sëñ Tuubaa jógee Sëñ Moodu Mustafaa nekk fi la ca borom Daaru Muxti doxale ak nam ca defee jëf jooju rek la répété waat fii kon Sëñ Xaalid ñu ngi lay ñaanal bu baax a baax a baax yal na suñ borom sàmm la yal na suñ borom wéral la yal na suñ borom yàggal la nga yàgg jiite maanaam ñett yi daje na ci yow yaakaar ju mat sëkk daje na ci yow njort lu rafet daje na ci yow ak yàqin joo xamante ni ñu ñëpp mën a teg bët la wér ne le suñu borom li nga koy ñaan mooy yàgg fi rek waaye boo yàggee lu bare ci lislaam ak borom daaru dana feeñ. am na koy wax sax sunu benn xarit muy Omar Bamba Diop day wax ne xam cerno jot na waaye damay wax ne jariñoo cerno jot na waaye ñaar yëpp benn baat la ndax boo xamut cerno doo ko mën a liggéeyal doo ci mën a jariñu moo tax xam cerno jot na waaye jariñu ci cerno jot na kon la nga war a njëkk a def mooy xamal cerno ba noppee nga jariñu ci cerno ndax boo ko xamul ko doo mën a jariñu maam cerno bu dee ci jumaa ji jàpp naa ne jumaa ji ku nekk gis na ne ba ko sëriñ bi di naal te sëriñ Tuubaa ku nekk xam na ne lu muy deflu ak lu muy wax ndigalal suñu borom la ci am ba mu leen di wax ne leen
am naa jumaa joo xamante ni dama bëgg ngeen defaral ma ko. Booba ciment yombut fii, fer yombu fi, waaye booba la wax ne dama bëgg ñu tabaxal ma jumaa. Booba jàpp naa ne ba mu koy digle, xam nga jumaa ji autorisation bi 1926 la woon, 26. borom daaru sëñ Mbàkke Buso moo bind leetar bi, moom la ko sëñ bi wax ne moom la ko bind. am na ñu wax ne maam Cerno moo wax ne sëriñ bi sëñ Mbàkke mu bind ko, ñu dem ñaani tubaab yi autorisation. wax na ne signé gi sax sëñ Tuubaa nangu wut a signé, ndax li tax signé wu ko mooy sëñ Tuubaa da du tàllal ku du mbindeef di ko ñaan dara, rawatina tubaab yi nga xam ne ay nit leen yoo xamante ni nit yi sobe lan, wala nit leen yoo xamante ni gëmuñu yàlla ak ab yonantam. sëñ Tuubaa du tàllal loxo di leen ñaan. ànd ak loolu lépp bëgg na tabax jumaa. wax nañ ne borom daaru moo ko signé, sëñ Mbàkke Buso. ñu dem ban demee ñaani autorisation ba, ban dikkee borom daaru sëriñ bi wax ko ne ko demal Touba, boo demee sëriñ yaag sëñ Mbàkke Buso na ngeen, sëñ Mbàkke Buso la fay wàllam mooy na fexe ba moom mu fàkk mu jublale jumaa ja xibla, yow nga fexe ba yore liggéey ba. sëriñ Falilu Mbàkke mi ngi koy nettali, nee na si borom daaru lu sëñ Tuubaa di mas di liggéey li mooy doon jëwriñ ja. nee na bi ñuy liggéey dafa jóge daaru ñëw, nee na bi mu ñëwee am na xeer yu ñuy dégg ndokk, demal nga seetali ma xeer yooyu. sëñ Fallu moo koy nettali, yaakaar naa ku dellu ci vidéo yi. nee na ba mu demee seeti ko, bi mu dikkee mu ne ko xeer yi de moo gën yeneen xeer yi doon wax sax. kon borom daaru kon moo yore woon liggéey ba. bi mu ko tàmbalee yàlla dogal 1926 bi ñuy bëgg a tàmbali liggéey ba, di ko tàmbali ba na jubleel xibla ba tàmbali di fa liggéey, ci la sëriñ bi wàcc liggéey, moom sëriñ bu mag bi mu 1927. loolu moo taxawal sànce bu njëkk ba, loolu moo ko taxawal. waaye borom daaru moo nekkoon jëwriñ ja. te li lay won ne la mbirum sëñ Tuubaa kenn xamul lu mu doon. ñoom ñaar ñooñu mu digaloon ne leen dem leen ngeen wuti autorisation ak digle jumaa ji, te nu dajale woon 27 ya. loolu it ñu bari wax nañ ne sax borom daaru moo ko waxoon ne nan dajale ñu seet nu liggéeyi jumaa ji, ba xaalis bu bari lañ ci dajale woon. borom daaru li ma la wax ne la sëñ Tuubaa ñoom ñaar ñooñu mu ko digaloon, tey xoolal jumaa ji ñoom ñaar ñëpp seeni sët ca nekk. mooy sëriñ Moodu Maamun sëtub sëñ Mbàkke Buso la, mooy jiite jumaa ja, ma nga fa ba léegi. ba mu fa jógee jiiteetu ko sëriñ Fallu moom sëriñ Abdu Xaadir moo koy jiite, nga xam ne moom itamit sëtub borom daaru la. waaye toogaat yi tamit place ba nga xam ne waajuram toogoon na fa muy Seexul Xaadim. te borom daaru it sëriñ Abdu Xaadir bi mu ganee àdduna, sëñ Tuubaa moo yebal borom daaru ne ko demal wutali ko tur te nga yeexal saw yoon, koo fi taseel ñu jéggal ko, ku la gis yow koo gis ku la gis suñ borom jéggal ko. moo tax ñu ne yoon wa gudd ga mu gudd borom daaru yéene woon ñépp ñu texe ak ñu mucc ak njéggal. moo taxoon bi muy tudd wutali Cheikh Abdul Xaadir aw tur mu yeexaloon yoon wi. kon loolu day wane yéene borom daarul Muxti. lu ko jiitu it ku nekk xam na ne nekk gi mu nekkoon ci sëriñ Touba, nekkoon koo xamante ni sëriñ bi lu muy deflu moom la koy defloo. du ngeen fàtte Touba gi ca 14-18 la ko sëriñ bi waxoon ne ko yow borom daaru demal nga defaraatal ma dëkk ba, te defaraat sancalaat ma kër ya, defaraat ma kër ya. loolu tasanteeg guerre bi déclenché, réew mi doy waar lool. ànd ak loolu lépp borom daaru bi mu dikkee di tàmbali liggéey, bëgg a tàmbali liggéey bi, am ñum ci waxtaanal sax, ñooña ne ko borom daaru de daa mel ni lii bu ko sëriñ bi waxoon ne ko defalal ma ko sax ba ci jumaa ja, bu ma ko waxoon ne ko defal ko ay dóor wala ay sàkket rek nii, waaye demal nga senge ji ko, jëw ma ne borom daaru mën na koo defar. waaye bi mu demee borom daaru sutura saak worma ja, mu ne kii de xamut sëñ Tuubaa. sëñ Tuubaa du santaane lu mënut, te du ma sant lu ma dul def. te booba kat kër yi 4 kër la, tasanteeg guerre bi. booba seng kenn déggul fu mu am ci réew mi. waaye li lay wan na le sëñ Tuubaa lu mu santaane moom, wax na ne benn tubaab dong lan gisoon mu amoon seng ci réew mi benn. booba moom i tamit
ma nga doon yàkkamti pour génn réew mi ndax guerre bi ak seng yi sax nee na da ko wanteer borom Daarul Muxti ak lu mën a am rek booba yàkkamti ne gisut sax ku ko jënd ndax yàkkamti borom daaru di wër ay seng nee na ba mu demee mu jënd seng yépp ak la koy defar lépp te booba bi mu dikkee kër yi ko Sëriñ Tuubaa doon defarloo mooy këru Daaru Xuddoos gi ak kër Daaru Rahman muy kër Daaru Naar kër Sëriñ Soyibu ak kër Daaru Minan di kër Sëriñ Basiiru gi nga xam ne ak i tamit kër gi nga xam ne mooy ci jumaa ji kër gi xam nga fi jumaa ji nekk kër la woon yooyu yëpp moo ko doon defar wax nañ ne borom daaru defar na ko bi mu ko tàmbalee 14-18 ma nga àgg ci 19 waaye nee na bi mu ko defaree ba noppi dafa wëlbatiwaat suuf si la ko sëriñ bi ne ko wëlbati woon suuf si féete kaw mu féete suuf mu féete biir suuf soosu mu lay ko wax nañ ne lay na ko layin woo xamante ni ak defar boo xamante ni nee na booba bu guddi jotee sax bu ci benn bant wala pusa waddoon da nga mën a toog di gis kii ba ndax lay gi mu ko lay benn bant bu ci wadd lu mu tuuti da nga gis kii ba ndax lay geeg defar ba mu ko defar te ñeenti kër yi la defar du genn kër gi rek la defar waaye ñeenti kër yooyu la defar ñeenti kër yooyu la ki nga xam ne moom la mooy borom Daaru Muxti defar bi mu ko defaree ba noppi wax nañ ne desal na junni seng ak li nga xam ne moo di juróomi barigoy pont desal na ko koo xam ne dañ ne woon li ngay def doo ko mën a defar ak fi jamono toll yow nga jëndi seng ba desal seng lu toll ci junni seng ak lu toll ci juróomi barigoy pont kon kooku jàpp naa ne sànce boobu kenn du ne eggul loolu lépp day wane njàmbaarug borom daaru ndax boo ko nattee ci liggéey boobu ba noppi nag nga wëlbatiwaat nattaat ko ci sariya doxin wi mu ci doon dox da ngay xam ne rek ci ku Sëñ Tuubaa yaral boppam la ci maanaam ab tàmbaleem ba ci ak njeexitalam te Sëñ Tuubaa ferndeel na Cerno ne mës sa juuyoog man ci ndawam ba ci magam koo xamante ni bin la koy jox te Sëñ Tuubaa bindaat na ko yu bari nee na ko Cerno borom daaru gërëm naa la gërëm loo xamante ni sànje mënu cee topp dara mënu cee topp kon loolu day mel ni ngërëm la yonent bi doon bu gërëm Seydina Ousmane ñoom ak di ko gërëm saxaaba yi yu mel noonu gërëm na ko daana wax ne ànd ak man doy na waaye ànd ak Cerno ëpp na ndax boo àndee ak man yàlla da lay fay yonent bi fay la ma fay la waaye boo àndee ak Cerno yàlla da lay fay yonent bi fay la ma fay la Cerno fay la kon ñeenti fay yooyu borom Daaru Muxti am na ko ci Sëñ Tuubaa doon koo xamante ni tamit dañuy wax ne bu fekkoon dañuy wutal benn modèle rek ñu ne indil leen nu benn modèle boo xamante ni modèle bu Sëñ Tuubaa noppi ba noppi la ñu wër ko ci ñaari côté yépp ci sariya ak aqiqa boo indee borom daaru indi nga mbër ma gën a rëy indi nga mbër moo xamante ni menn mbër dootu ko féete kaw mooy aqiqa ja mat na sariya ja mat na kon kooku jàpp naa buñ doon waxi tamit Sëñ Tuubaa la mu fu mu mënta maanaam nit koo xamante ni Sëñ Tuubaa da ko doon defar borom daaru xam nga nit di nga ko defar rek ngir mu baax ngir mu mën a yéwénal addunaam àllaaxira wam baax waaye Sëñ Tuubaa da doon defal borom daaru ngir mu nekk moom maanaam defaru ko ngir mu nekk rek ku baax dem noonu baax waaye da ko doon def ngir mu nekk moom mu nekk moom moo tax fépp fu Sëñ Tuubaa mënta nekk fu Sëñ Tuubaa ma demul mu nekkut borom daaru bu fa nekkee mat fa dëgg Sëñ Tuubaa mooy tax Sëñ Tuubaa wóolu woon ko ci biir wóolu woon ko ci biti ki Sëñ Tuubaa gënoon a wóolu mooy borom Daaru Muxti te loolu ñëpp xam nañ ko moo li taxoon mu gënoon ko wóolu tamit loolu feeñ na ci moom mooy borom daaru moo xam lépp ba noppi mel ni ko xamul lépp maanaam ku fees maanaam nit ki mën a duy ñaari ndab yi mooy aqiqa ak sariya mooy nit koo xamante ni dangaa xam lépp ba noppi mel ni xamoo dara moo tax borom daaru bindut téere sax ay xasida ni bind ko ndax warmaal bu mu war Sëñ Tuubaa bëggut a bind ci wetu Sëñ Tuubaa di bind ñuy xool am mbindam ak mbind Sëñ Tuubaa wala muy bind xasida sax ëllëg ñeneen xalaat ne ñeneen mën na noo dem bëgg gin ko bëgg bàyyi bindum sëñ bi di liir am mbindam loola lépp ci wekk Sëñ Tuubaa la fépp fu ñuy warmaale Sëñ Tuubaa ak nu mu koy warmaale borom daaru mu warmaale na ko Sëñ Tuubaa lu tax mu warmaale ko noonu dafa xam Sëñ Tuubaa daf koo xam
xam na mbokk gi nu mbokk xam na ne loolu ak mbokk la yàllaa ko dogal waaye xam na li sëñ Tuubaa li yàlla defal sëñ Tuubaa ñaari cër yooyu ñaari ànd yooyu yëpp la ànd woon ak moom ànd naag moom ci mbokk waaye ànd naag moom ci xam cër bi ko sëñ Tuubaa bi yàlla defal sëñ Tuubaa xam ne defalu ko kenn moo tax nu nuy wormaale sëñ Tuubaa nu saxaaba yi doon wormaale yonante bi moom wormaale na ko sëñ Tuubaa léppam lu wormaal sëñ Tuubaa léppi borom daaru lu wormaal sëñ Tuubaa la koo xamante ni àgg nga ci jamono fi nga toll waaye turu doom sax bi nga fiy nekk mosoo tudde xam ngeen ne céyeen gi ñuy fàttali ko soxna Faati Isa di ko fa fàttalu soxna Faati moomu rek liggéeyam ci sëñ Tuubaa doy na sëkk soxna Faati bi nga xamee ne sëriñ bi dem na ci ay toll ci ay juróomi at wala ñetti at yu jëkk yi xamatuñ ko ba ñu bari dañ doon def ay rapport di wax ne sëriñ bi daf fee jóge ba am genn guddi goo xamante ni borom daaru kii li daa bari lool ngun ji ak yooyu soxna Faati yëg ko ne waaw man de dama gis ngeen di ngun yi boobu ba léegi ak la lan la mu ne ko dañu wax ne sama mag ju baax ji dafa wàcc liggéey mu ne ko déedéet Cerno loolu du dëgg sa mag ju baax ji mas naa koo toggal lu mu xiwloo ba mu noppee mu woo ma ne ma lan nga bëgg ma ne ko Mbàkke man de damaa ragal bàmmeel lool mu ne ko xanaa bu ma la ci dugalee xanaa boobaa sa xel dina dal mu ne ko waskay Mbàkke waaw mu ne ko te sëñ Tuubaa lu ma mas a wax def na ko te lu ma mas a wax gis naa ko kon sëñ Tuubaa wàccagul liggéey ñu tas jataay ba loolu moo lijjanti problème boobu te problème bu rëy la woon boo xamante ni waaye borom daaru soxna Faati Isa moo ko lijjant sëñ Tuubaa nee na bi muy nekk ci géej gi la tàmbalee dégg turu céyeen céy sax lan ko doon wax xamul tur wi sax waaye nee na booba la sëñ Tuubaa xam ne bu jógee ci géej gi dañ ko yóbbu céyeen ñu yóbbu ko céyeen ba mu fa toogee ab diir la woo soxna Faati Isa nee na ñëw fekk si ko soxna Faati bi muy dem daa roñ léppam lu mu am dem ne lam ma waxoon xam naa loolu lay dem góoma ne dinaa del si dem ba mu demee fa la wàcc liggéey sëriñ bi denc ko loolu moom rek moo ko am ci moom te li ci gën a yéeme borom daaru boobu mi ngi ci kaw suuf waaye ñëwul ca naa day fekk si denc baag day fekk si lépp sëñ Tuubaa moo ko def kon day wane ne sëñ Tuubaa soxna Faati day waajuram boo xam ne xaaru ci kenn nigu ci kenn moo tax tamit defal na ko loo xamante ni moo ko dugal ci bàmmeel ba noppi beneen bi ci des sëñ Tuubaa tudde na soxna Faati Isa doom ñu soxna Jóob Mbàkke loolu bariwut ñu ko amaat ñoo xamante ni dañuy wax ne diw sàngam mbokkam sëñ bi la wala nangam la ci sëñ bi sëñ bee ko tudde doom bariwul waaye soxna Faati Isa am na ko kon loolu day wane rek borom daaru nekk gi nga xam ne nekk na ko Sëriñ Tuubaa maa ngi doon wax léegi ci tur yi wax nañ ne sëriñ bi mu sancee gis nga turi sëñ bi turi dëkkam ak turi doomam daanaka ñoom moom dong moo ko am dama lijjantil ma feneen ne am Abdou Lahad moo xamante ni xamoon nga ko bu njëkk lu njëkk sëñ Tuubaa wala Daaru Muxti gi xamoon nga ko lu jiitu sëñ Tuubaa sëñ bi rek a ko am wax nañ ne sëriñ bi nga xamee ne doon na sanc foofu amoon fa kër gu ñuy wax Daaru Xuddoos ak Daaru Raxmaan bi ndikkee ne ko borom daaru nee na gan am na ca kër ba mu ne góor la ñu ne waaw mu ne nan ko tudde Abdou Raxmaan mu fekkaat ko ca beneen kii ba mu ne nan ko tudde Abdou Xuddoos kon sëñ bi léppam day yàlla foofu fekk na dem na ci géej gi ba nga xam ne léppam yàlla la léppam moo tax lépp lu dikk fan yooyu lu dikk Abdou rek Abdullahi Abdou Xuddoos Abdou Raxmaan Abdul Baaxe yooyu rek tur yooyu la doon tudde moo tax borom daaru daal li sëñ Sam Mbay waxoon rahimahullahu kaana ka samsi li dunya wa kal afiyati li naasi nee na si borom daaru daal bu ëpplewut kenn du jotle li ci doonaat kiimaat fi ñu toll sëñ Xaalit mi yóbbu ni jumaa ji 1926 26 lan tàmbale woon liggéey ba waaye jàpp naa ne bii di ñëwaati tamit 2026 lañ koy tàmbale ndax xam ngeen ne ñu ngi jeexal weer wi di dugg ci janvier xëy na ci mois bi jàpp nañ ne ci lañ koy tàmbali kon loolu day mel ni moom moo tàmbali woon jumaa ju jëkk ja addiyam it moo tàmbaliwaat jumaa ju mujj ji jumaa ji Sëñ Muntaxaa di defaraat yàlla na sunu borom defal ñu fekke ko borom daaru daal li mu barele ci sëñ bi wala li mu am ci sëñ bi
ku ko bëgg a lijjanti lépp sax yow yaa koy lëjal ku ko bëgg a lijjanti ku ko bëgg a leeral yow yaa koy lëjal doy na sëkk daal sëñ Tuubaa wóolu woon na ko doyloo woon na koy tamit li Anas wax ne nekk naa kër yonent bi salaa salaam fukki at yoo xamante yonent bi mësuma wax def ba noppi mu ne ma lu tax nga def wala lu tax defoo wala dara mësuma wala lu tax nga def waaye sëñ Tuubaa mësta fekk lu borom daaru def moom rek moo amoon sañ-sañ boobu dikk ci kër sëriñ bi wala ci biir kër sëriñ bi dogal fa lam fay dogal te sëñ bi du laaj lu tax mu def ko du laaj lu tax ñu kii ko du fa def ba noppi tamit sëriñ bi di ko firi déedéet lu mu fa def rek sëriñ bi wéyal na ko loolu nag ak wóolute la ak doyloo la moo tax seen addiya ji ju rëy ci sëñ Muntaxa la ku dégg ni muy waxee di nga xam ne ju rëy rëy nawloo na borom daaru ci xolam waaye nawloo na ko ci doxalin te ko xool doxalinu sëriñ Muntaxa mi di nga xam ne am na lu muy roy ci sëriñ lu muy roy ci borom daaru Muxti lu muy roy te loolu du asaar roy dara ci borom daaru ngir liggéeyal ko sëñ Tuubaa sëñ Abdu Lahat mii nga xam ne moo fi toogoon xilaafa te ñetteelu xilaafa ba mu dikkee gane ji borom daaru dane ko fii lépp am na fi te la fi am na lépp sa bàyyee ko moo ko jox bu la neexee ma jox la ci nga yóbbaale waaye sa bàyyi de képp kun koy tëkkale lu mu am jom ak ngoro ko may sëñ Abdu Lahat tàllal ko loxo yi dem moo tax gis ngeen moom it lim fi def waaye sëñ Muntaxa mi daf mel ne taxawaay boobu la taxaw kon mbokk yi daal dëgg-dëgg ñi ngi dellu di ñaanaloo njabootu borom Daaru Muxti ndax lii dafa bokk ci liy dëgëral yoon wi liy dëgëral sëñ Tuubaa ci ñii mu fi bàyyi ñi koy dëgëral mooy ku gis borom daaru sëñ Xaalit mu sukk wala mu yónnee ay wóomam sukk ngir jox sëñ Tuubaa addiya day wane ne la fi sëñ Tuubaa waccoon daa gën a dëgër daa gën a pas-pas daa gën a am waaye wàññeekuwul lii sëñ Muntaxa di def di laaj ay milliards ku mën na ko def ku mën a laaj loo génne loo sëñ Xaalit ibnu Walid benn dërëm bu dut Seex Muntaxa munta am kon nag ku am ku mel nii dëgg-dëgg li sëñ Muntaxa wax ne soññ na ma sama yaakaar dolleeku na sama xel dal na wax dëgg yàlla ku mel nii boo gëstoo gis ko ci sa wet sa xel dina dal sa yaakaar dana dol sa pas-pas dina dolleeku yàlla na nu yàlla fayal sëñ Xaalit ibnu Walid yàggal fi Seex Muhammadul Muntaxa ñi ngi sant njaboot gi ñëpp di ñaan gis nga addi yi li mu gën a indi day gën a dëgëraat kër sax fi mu toll day dëgëraatal kër gi da koy dëgëraatal kër gi mu jëm waaye kër gi mu jóge day dëgëraatal wane ne njaboot gi daal lii tabax bi fi mag ñi doon tabax wala borom daaru doon ko tabax lii rek bëgg njabootam doon benn di root di yóbbu kër sëñ Tuubaa foofa rek la ñu ngi ndokk bi nga amee kilifa te sëñ Tuubaa di sa kilifa wala mu ilif la loolu lu jamono xat-xat lu mu nëx-nëx yow aw yoon moom da nga koy mën a wane te da ngay xam da ngay tege ci yoon ñu ngi sant ñëpp di gërëm lépp loo xamante ni wax ci juum na ci nag wala am na ci ay njuum te ñu ngi koy jéggalu bu baax a baax xam ne yéene ji moom selloon na maanaam xol bi tamit li ciy génnee tamit lu set wicc la xañ na seytaana mooy def rek sooy liggéeyal lu baax mu nekk ci sawet di la jéem a yàqal waaye lu ci mën a am rek nan ko jiiñ seytaane ak làmmiñ wu dëng ak manit làmmiñ wu dëng ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp Seydina mu nekkoon ci xarala gi wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. wàllum diine it dina am ay émission yu am solo daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV Tanim TV yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor